بحق وجهك الكريم يا خفيف وجه خير لي الخليل بحق وجهك الكريم يا خفيف وجه خير لي الخليل بحق وجهك الكريم يا خفيف وجه خير لي الخليل إلى سوى حزبي مع المصطفى والله ولي مولد صفي وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله ولي مولد صفي وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki diwaanu xasaayit ñu ngi fii ci journée xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko woote fii ci Thiès fii ci Touba Mbacké li wër jumaa ji yëpp di leen xamal ni waa daayira Makarimal Akhlaq ñu ngi ñëw pour def fas yéene def lépp direct kon ñu ngi ñaan bépp mbokk taalib boo xam ne rek yaa ngi suivre daayira Makarimal Akhlaq nga fas yéene dem ci seen yi nga xam ne mooy seen YouTube yi nga fas yéene fa kar te xam ne lépp dana leen ko jaarale ci barke Borom Touba kon nag ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax tey tàkku rek seenu déglu ak seenu teewlu rek ci biir groupe bi nga xam mooy groupe daayira Makarimal Akhlaq kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh سلام الله موليزا فسوي وانا كل ذي علم وسائل ورتبة عن المصطفى بخلق عائز الحلوي وجيه الرسول ظلم وسدوي بدادي لربي والمخافى وإذنه ومن حبهم والله ولي كان بالعفو وسقت بباق سر فعبدا له به لخير الخلق بالموس وسفي حروم رضا من كل يا دار يبلغ بأصحاب من قلب
ليس يمرأ أبى الله إلا كونه سيدا بهم. bismillahi rahmaani rahim. barke borom Tuubaa. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw ba ñu sant yàlla jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant bu baax suñu yaakaar tey ëllëg Cheikhul Khadim di nuyu tey siyaare Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. ñu ñëwoon nag ci bis bii nga xamante ni sëriñ bi moo ko woote woo ci taalibe yëpp rawatina jàngkati xasida yi ngir dimbali ci taalibe yi ñu sant ko ci bu baax moom Cheikh Mamadou Mountakha ndax bi mu dikkee ci toogaayub Sëriñ Tuubaa beeg léegi dañu di soññ ak di liggéeyloo taalibe yi ci li nga xamante ne moo leen jariñ seen digganteeg sëriñ bi kon taalibe yëpp ameel nañ ko njukkal ameel nañ ko ak cant ak ñaan mu mel ne nag bi ndigal li tàbbee rek la waa Thiès rawatina waa Majmahun Nurayni ak mboolem fédération yi ak taalibe yi nekk ci dëkk ba maanaam takkatoo wenn say ngir jëfe ndigalu sëriñ bi. ndigal loolu nag maanaam mboolem bi ndigali tàbbeeg léegi ñoo ngi ko doon wàcc ci di ko soññee ak ci di ko daje ngir nosee ngir maanaam niñ ko mën a jekkoo ba jëfe ndigal ci ni ko sëriñ bi bëggee. loolu nag ànd nañ ko ak taalib yëpp ànd ko ak fédération yëpp ànd ko ak daayira yëpp ba tey nii ngeen gisee maanaam barab bi ñu taxaw fi ngir maanaam sant sëriñ bi ci liggéey bi. kon ñoo ngi sant Cheikh Mamadou Mountakha bu baax di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi lool te sunu borom wéral ko di ñaan itam liggéey bi yàlla na ko sunu borom nangu te def muy tawfeex. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. والله يبلغ نهاني حب الله نعم المهيمن عن الميل عما اختير روى الحق أخمان أبس لها عبدا لمولاي وحده خديما لمن أنكر في كلة السنون نسفت بناء المين بالحق مادحا لفرد على خلق ونا عنه ديدان نويت دوام السير وسور خادما لخير الورى نعم الحسين المزين نبي رسول خير عبد وسيد خليل حبيب bismillahi samil alim min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñun waa Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Daarayni ci Touba Thiès ñoo ñëw tey jii ginnaaw bu leen nuyoo ziar leen di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan ci kàttanu Sëñ Touba bis bi ñu yàgg koo teewe sunu borom dajale nu ceeg ay tawféex yu kawe ginnaaw loolu ñu ngi leen di xamal ñun waa Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Daarayni ñu lëkkale fanweeri daara ak nangam yi nga xamante ne ñoo nekk si Thiès ànd koog yenn fédération yi nga xam ne yoo nekk ci biir Thiès yëpp ànd koog waa Majmahu élève
ak yeneen fédération yu ni mel ñoo ñëwandoo tey jii ci ndigalal Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér teewal fi waa Thiès gépp ak li ko wër ci bis bii nga xamante bi ni Serigne bi bu ko wootee dimbaleenu rek mooy jubluwaayam ndax ku ci nekk xam na bis yéenu génn bisu alxuraan la ca njëkk a woote alxames ba ca topp mu woote bisu zikrullah tey jii mu woote bisu xasida yi kon bépp waa axlu xasida tey jii teewe ko Serigne bi moo xam lam ca nam waaye ku ci nekk ci ñun xam na ni Sëñ Tuubaa ay waxam lu mu jubóog sunu borom la ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abxaa kama ax naa kon ñun leer na ne bir nañu tey jii su fekkoon ni ab rëbb la ñun moom dana xam ne ñun sooyunu ndax dajale gi mu nu dajale fii ñëw ci pàkk bii rek muy pàkku borom Tuubaa bi rek doy na ak yokkute su fekkee ne nag ànd nag ñun ñëpp ñu fabu boole sunuy matériel boole sonorisation boole sunuy addiya boole sunuy bernde takku ànd ak sunuy xasida ànd ak kuréel gi nga xam ne ci 6 heures du matin ñoo ngi koy tàmbale bëgg koo yeggale ba tàkkusaan ci ndigalal sëriñ bi loolee cant goo xamante bi ni la am na ab tàmbale ci ñun waaye amul fu nu yam ñoo ngi ñaan nag ci kàttanu Sëñ Tuubaa Mbàkke nii nu ko àndee ñu gën koo àndandoo ci ak pas-pas ak takku ndax it sëriñ bi bu ko wootee ba ni waa Cees a ngi ci ana la mu ca gën a jublu mooy yaa rabbi ijhalil muridina mahan kon ànd ga jël la ca bëgg toppante ga la ca bëgg liggéeyandoo Sëñ Tuubaa te nu àndandoo ko la ca bëgg loolee nag yàlla nañu ko sëriñ bi defal kon nag ñoo ngi sant mbokki taalibe yëpp di sant kat waa Makarimal Akhlaq TV ñoom ñi nga xamante bi ñoo couvrir bis bi tey ñaan sunu borom gën leen a dëgëral bi jaay xaari man bu sabaa mu mel ni ñoom kenn lan ci keneen mbooloo mi jàmbar loolu ànd ak pas-pas kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ziaraat tey baal waq tey wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax ci bis bu màgg bii di bisu mbégte di bisu tawféex mi bisu xasida yi ñu nekk fii ci Touba nag nekk ci wàccaayu bisu xasida yi sëñ Mountakha santaate ñun nag ñu teeloon a ñëw ba ko sëñ bi jàppee ñëwoon àllarba bële passé nekk ci baas yi nekk ci xidma beeg yooyu daal bis bi nag muy bis bu mag kuréelu xasida yëpp nag ñu ngi nii nag muy daayira Kees di kuréelu mañ mu nóoray ni nekk nag ci wàccaayu bisu xasida yi ñoo ngi nii nag tàmbali ko ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom may leen fan wu gudd ak wér luñ ci def sunu borom dajeeg ñu dajeeg ci ngërëmul borom Touba ci barke borom Touba kaddu googu daal laa ci amoon doon ko ci sànni ñoo ngi ñaan luñ ci sàkku daal sunu borom defal ñu ko ci barke borom Touba waaw jërë ngeen jëf sant. bisimilah barke borom Touba kon ni ngeen ko xamee rek soo ba léegi ñu ànd ak yéen ci bisu xasida yi fii si Touba ci DMA TV àndoon ak waa Thiès ñëw seen dal fii nekk ci waañ wi doon wax ak sànq soxna Khady ñoo ngi feggoon na góor yaa ñoo féetee ci wàllu liggéey waañ wi kon ñuy laaj sëriñ bi ñu dendal rek suñu nejoor naka la dundee bis bi ak naka la ñuy waajalee bis bi ak noonu yégee woote bi si mun taxaw woote ci bisu tey bii. waaw jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokk julli bokk talibé yi ñëw leen nuyu leen ziare ji del di nuyu ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér di ko ñaanal si am di Modou Mbenda Fall ñu amaan mbégte bu baax ci teew fii ci Touba Mbacké ci wooteeb Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne wooteeb Serigne Touba saa yoo ko déggee mooy kaay leen jël sëñ bi joxe ndigal nu jàng alxuraan waaye nu jàng xasida muy bis boo xam ne ni nga ginnaaw bisu tudd yàlla bi mu wootee mu teg ci bis bi nga xam ne mooy bisu xasida bi waaw fi nga xam ne nag mooy waa Thiès nga xam ne daayira mañ ma nooré ni fi fa daayira bi nga xam ne moo nekk Touba Thiès ci kër Soxna Bintu Mbacke ànd nañu ak délégation yu bari ànd ak mboolem daayira fédération yi ñëw fi ci ndigalul sëriñ bi soo ñu ngeen nu fekk nag muy waañu Touba Thiès muy mañ mamu wax dëgg yàlla ñu fas fi yéene def ay bernde ci li yaatu
ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci alxuraan ji nekk ci xasida yi waaye nekk ci salaatu ala nabi ak istifaar yi lii nag mu doon loo xam ne ñun ñëpp war nañoo santaat suñu borom waaye war nañoo santaat Cheikh Mouhamadou Mountakha te ñaanal ko sa borom yi yàggal ko fi te wéral ko ndax yéeneem ci réew mi yéeneem ci dëkk bi mooy ñëpp tege ci ak njub ak taalibe am tawfeex Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yéen waa DTV bi nag ñu ngi leen di ziarat bu baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak bokk julli yi fas yéene fee jël li fi nekk di ko taatal di ko yóbbuwaat ci ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te mënuñoo ñëw ngir ngeen leen leeral leen ko loolu ñu ngi ciy fasal ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te sa borom def ñu am ngant ñu leen di ñaanal sa borom defal leen tawfeex noo ngi santat bu baax di ziare bu baax sunu baay Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di jëwriñu waañ wi moom nga xam ne mooy sunu kilifa waaye nag ni mu ko baaxoo defee saa bu daje ci lu mel nii bu kàddu gi ñëwee day joxaan ndongali Moustapha Ndiaye mii nga xam ne mooy wax ak yéen fab lépp jox ko te sëñ Tuubaa rek a tax donte matewuñ ko nu koy ñaanal sa borom defal ko tawfeex ak taysir di leen ñaanal xamal ne daal am nañu mbégte bis bi daal moo ngi nii bi nu jullee suba ba sërmal xasida yi tàmbali na wàllu bernde it noo ngi nii ngeen gis ko ñu tàmbali fas ko àndandoo yéen sëñ bi ni ko sëñ bi diglee rek mooy jàngal Alxuraan jàng xasida waaye defar bernde ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci loolu kon yal nañ bokk am tawfeex Seexul Xadim barkeb sëñ Tuubaa sant nañ bu baax a baax a baax a baax feggoo soxna Ndeye Fatou Ndiaye ñëwoon tey ci bis xaside yi nekk ci waañ wi ñu koy laaj rek lan mooy xalaatam ci bis bi ak nanoo dundee bisu xaside yi tey jii. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu di leen siyaar baax a baax te ñaan sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax yàlla yàgg fekk ak wéram moom sunu njariñ la ñun ñëpp kon nag dañuy ñaan bu baax a baax yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak mbooleem rek koo xamante ni yaa ngi ci biir Touba gi di doxal ci bisu xaside yi bisu xaside yi nag maanaam lu yaatu la ndax ñun moom am nga dara lu liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibra waaw te ab murid moom su dee day liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibra saa yu ko sëñ bi soxlaa rek keneen ko soxla ko ne da ngaa war a ñàkk ndax am nga lu dul lool moo ñu may li ñu am moo ngi tax fu ñu dem di ko sago ak di ko ndamoo kon nag dañuy ñaan suñu borom lépp luñ ci fas mbaa lépp luñ fi am ku fi indi aajo yàlla na ko suñu borom faj ci barke Cheikhul Khadim képp boo xam ne nga fa tawat yàlla na ko suñu borom saafara ñun daal ñu ngi nii ci waañ fas yéene togg ay xéewal yoo xam ne ñu ko fas yéene berne lay jàngkasu xasida yi ci lépp ci ndigal Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké إلى
Hey